dafa dajale foofu bis yi nga xamee ne sopp nañu ku leen woor mu jëkkee bis arafa mooy bis ba juróom-ñeenteel ci weeru tabaski. woor bisu arafa hadis ba dane day far bàkkaar yi ñaari at. siyaamu yawmi xarafata ahtasibu xalallahi an yukaffira assanata allati qabla wa sanata allati baada rawahu abu daawud. kuy aj màkka nag moom duñu taamu ci moom mu woor bisub arafa ndax dañuy bañ koor ga néewal ko doole ba nam war a taxawee ca bis boobee duna mën a taxawe ba mu mat. dañoo sopp wooru tabaski bu teroo rek nga tàmbalee woor ba ca juróom-ñeenteel ba mu bis arafa bis ba ci topp di fukkeel nag moom bis tabaski la araam na woor ko. dañoo wax ne fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski ñu koy tudde al-layaali al-hashr. addis bu dafa wax lool mu ñu bare tuyaaba ci jëf yi nga cay jëf. mooy la ibnu Abbas nettali ne yonent bi nee na woon maa min ayaamin alxamalu saalixu fiiha ahabu ila llahi min hadihi al ayaam yaani ayaam alxashr. qaalu ya rasulallahi wala aljihaadu fi sabilillah qaala wala aljihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min dalika bi shay rawahu albuxaariyu. suñu borom dafa taamu ci ab jaamam muy jëf lu baax ak di ko wax waaye addis ba ne amul yenn fan yoo xam ne raw na fukki fan yi ci nu ca yàlla taamoo ci ku ca def lu baax. su fekkee ni fukki fan yi gënut yeneen yu bokkut ak ñoom ci ku ca def lu baax it kon amul yeneen yu leen féete kaw ci loolu. ñu ne ko waaw ba ci jihaad sax li muy màgg-màgg mu ne waaw ba ci jihaad sax ci yoonu yàlla li muy màgg-màgg jëfal yàlla ci fan yee jihaad mënu ko féete kaw lu may nag jihaad ju ràññi ko joo xam ne kooka daa génn ak léppam ba kanam alalam lépp def ko ci yoonu yàlla léppam def ci jihaad ja xam jur ci waat dëgg dara kooku rek day lañ mën ne la mu def mën naa féete kaw geneen jëf jim jëfal yàlla ci fukki fan yooyu njëkk ci weeru tabaski. doo seet nag bis ba ñu taxaw arafa foofee ca màkka da nga wàññi rek fa nga nekk ba am juróom-ñeenteel fekkoon ne waa màkka dañ la jiitoo benn fan ngay jàpp ne yow bisoo juróom-ñeenteel ci yow rek mooy doon bisu arafa. waaye doo mu teg ci weeru tamxarit moom lépp lañ sopp ku ko woor ngir yàlla. lañ ci gën a taamu nag ci mboolem bis yi mooy bisub fukkeel ba bu jàllee ba ko jiitu muy bisub juróom-ñeenteel ba bu ñaar ñooñu jàllee juróom-ñetti fan ña nga xam ne ñoo jëkk ca weer wa ñoom lañ ci gën a taamu. te it nag bisub ñetteel ba muy ñetteel fan tam xarit moom lañ ci gën a taamu. te cee teg weeru rajab. da ngay jàng ci téere maal yi ñuy lëkkale rajab ak weeru baraxlu ak weeru tam xarit di wax naa sopp nañ ku wóor yetti weer yépp ngir yàlla. waaye bu dee ci hadiis moom dañuy teqale dañuy wax ne weeru rajab moom gisuñu ci benn hadiis bu wér ci ñu woor ko. luñ ci dégg ci gëneelal koor ci rajab it am nañ bu dee ci hadiis amu ca benn bu wér ci hadiis ba tàmbalee ci man saama yawman min rajab faka annama saama sana jàll ba hadiis ba xaw a gudd di ci wax ay ngëneel nee nañu amu ca lu mën a sukkandikoo. waaye nag nit ñu baax ñi moom dañuy def bu hadiis ba dee waxtaane
ji yiw ji maye tuyaaba rek su nekkul lu doye di lool ñu koy jëfandikoo ndax sàkku ca tuyaaba. weeru tamxarit ak weeru baraxlu moom am na addis yu wér a wér liñ cay nettali. am na addis bu Abu Hurayra nettali yonent bi neen woon afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram wa afdalu salaati ba'da alfarida salaatu leyli rawahu muslim. mu ne gannaaw weeru koor li gën ci koor mooy woor weeru tamxarit ne it gannaaw julli farata li gën ci xeetu julli mooy julli ci guddi gi maanaam ci biir guddi gi jamono yi nelaw neexee. baraxlu itam soxna Aïcha ne lam yakuni nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min shahrin akthar min sha'ban fa innahu kaana yasuumu sha'bana kullah wa fi riwayatin kaana yasuumu sha'bana illa qalilan muttafaqun alayhi. ne yonante bi amut wenn weer woo xam ne daana ca baril koor ni mu ko daa barili ci baraxlu lépp la daa woor baa boog da ko daan woor ba mu des tuuti. hadis boobu Buxaari ak Muslim dañ caa tase. bu nu delloo ci njàngaleem sëriñ bi moom day topp ci li waa Maalik wax ne sopp nañ ko woor weeru rajab lépp ba noppi nag moom da ci tudd kasu rajab jagleel ko ne moom lañ ci gën a sopp ku ko woor. kasu rajab nag mooy buñ amee ñaar fukk juróom benn ba ca topp di ñaar fukk ak juróom ñaareel. woor bisu tamxarit moom Ibnu Abbas ne yonent bi dafa wooroon bisu tamxarit ba noppi itam digle ne ku ko mën na ko woor. hadis boobu muttafaqun alayhi la. bisu juróom-ñeenteel ba ci weeru tamxarit moom nee nañ mësu ko woor benn yoon ndax dane woon su ma ko fekkee waatee danaa ko woor par yàlla dogal ba muy dellu si fekk ko ci àdduna. Ibnu Abbas ne daa waxoon ne la in baqitu ila qaabilin la asuumanna taasi'a rawahu muslim. woor nag bisu altine ak bisu alxames Abu Hurayra ne yonent bi daa waxoon ne tu'radu al a'maalu yawma al ithnayni wal xamiis fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saa'im rawahu tirmiziyu wa qaala hadiisun hasan wa rawahu muslim bi xëyri dikri sawm. ne bisub altine ak bisub alxames dañuy yëkkati jëf yi di ko won yàlla suñu boroom. mu ne nag damaa taamu woor ñaari fan ñooñu ndax bu ñu yëkkati sama jëf sama boroom gisaale ca koor gaa woor. woor ñetti fan nag ci weer wu ne moom addis bi andi na ko Abdullah ibnu Amr ibn al-As yonent bi daa waxoon ne sawmu talaatati ayyaamin min kulli shahrin sawmu dahri kulli muttafaqun alayhi. woor ñetti fan ci weer wu ne ku ko def day mel ne woor nga sa jamono jëpp mel ne woor nga sa dund jëpp. ba tey Abu Hurayra ne awsaani xalili sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaatin siyaami talaatati ayyaamin min kulli shahr wa rak'atay duha wa an utira qabla an anaam. ba tey muttafaqun alayhi. mu ne sama soppe ba sama xarit ba dénkoon na ma yett weer wu ne ma woor ca ñetti fan ak julli yoor ñaari rakka ak wetar bala maa tëdd. hadis boobu Buxaari ak Muslim dañ caa tase. Abu Darda it ne Abu Hurayra nettalee jege nañ lool ndax moom it dane awsaani habibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi talaasin lan adahahunna ma xishtu bi siyaami talaasati ayyaam min kulli shahr wa salaati duha wa bi an laa anaama xataa uutir
rawaahu muslim mu ne sama soppe ba dama dénkoon yett yoo xam ne leen bàyyi mukk li feek maa ngi dund mooy weer wu ne ma woor ca ñetti fan ak julli yor yor ak wetar bala ma tëdd hadis boobu muslim moo ko nettali waxan muhaadata alxadawiya annaha sa'alat aishata radiyallahu anha akaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasuumu min kulli shahrin talaafat ayyaam qaalat naam fa qultu min ayyi shahri kaana yasuum qaalat lam yakun yubaali min ayyi shahri yasuum rawaahu muslim muhaada moomu dane daa laajoon soxna Aïcha ne ko yonante bi ndax weerul daana ci woor ñetti fan mu ne ko waaw weerul daana ci woor ñetti fan mu ne ko yan ñett ca weeroo mu ne ko dawu ci ràññeel yenn yett yum doon rek baax na kon waa Malik dañoo sukkandikoo wax jigéen jooju ba ne sib nañ ku ràññeel ñetti fan ñoo ñeele mooy fukk ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom bëgg koo jagleel ñett ñooñu bëgg a génne yeneen mooy la mu ne wa kuriha sibéef na temps yi yunul biidi ràññeel ñetti fan ya di way leer ay guddi di am na xadiisu Qataada boo xam ne dane kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ya'muruna bi siyaami ayyaamil biid talaasa ashrata wa arbaa ashrata wa xamsa ashrata rawaahu abu daawud ba tey abu dar nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida sumta min ash-shahri talaasan fa sum talaasa ashrata wa arbaa ashrata wa xamsa ashrata rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan ñaari hadiis yooyu dañoo ràññeel ñetti fan ñe ku ko nar a def nga def ko bisub fukkeel ak ñetteel ak bisub fukkeel ak ñeenteel ak bisub fukkeel juróomeel waaye nag jàppal lañ ci ko wax mooy la waa Malik moom sukkandikoo